ñett kenn amu ko. kenn amu ko. sëñ bi nee sëñ Touba kenn amu ko. kon nag ñu sant bu baax. El Hadj Fallou Mbacké nee sëñ Touba kenn amu ko. loolu ñun ñëpp am nañ ci marché jàpp bu baax. waaw bisimilah man moom rek la am. nee El Hadj Fallou nee na amul moom lu mu sëñ Touba. bëgguma leneen. nee bëggul dara lu may sëñ Touba it. muy dem gi yonent bi demoon bu daganee ñu wax ko mooy gane ji yàlla parce que yàllaa ko invité woon mu ñëw indaale julli loolu dafa doon événement boo xam ne bu yàlla tànnalee sëñ Fallu guddi googu sëñ Fallu bokk ak julli anniversaire loolu jagleeg suñu borom la. ko man de amatuma dara lu may bëgg ci àdduna lu may yow te ndax bëgg googu lu may waaye yazdaadu fi kulli xiin maanaam waxtu wu nekk cofeel gi ma am ci yow day yokk saa yu ma xëyee saa yu may tëdd saa yu may dox maa ngi dolli ko ak bëgg la ba yegg ci ne saf ko do moo añ la xubbil xadiimi fardal ala kon léegi ki yegg ci ne pour xéewal muy sotti rongoñ ngir sëñ Tuubaa farata la kon loolu wan na ne fa la li ñuy tuddee raaya daytalu ak cofeel di yem